salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fem fii ak feneen 150 grammes de sucre caramel beurre salé la ñuy defar damay defar ay yaourt chocolaté en crème mais comme que dama ciy soxla caramel ma ni xaaral ma indil leen recette bi benn yoon ay ca ma nga noonu bu ko defee def nañ 150 grammes de sucre ñu bàyyi mu sey caramel bu nice ñu def ci 70 grammes de beurre yëngal baax mu homogène am nañ suñu crème liquide 200 millilitres lu ñuy def tout simplement rek mooy gis ngeen noonu di ko ci incorporer ndànk voilà en 2 ou 3 fois voilà léegi nag bàyyi suñu caramel togg tuuti comme lu ngeen koy gisee noonu mënul ñàkk sama diggante gi ma def ci tuuti xorom sama xel dem ci soo dëggee yàlla xam na ko mais histoire bi day gudd du fi xàcc voilà léegi nag ñu daal di yëngal ba mu homogène gis ngeen ko noonu ñu daal di ñëw fay suñu gaz li ñuy def tout simplement rek mooy da nga koy teg bàyyi à température ambiante ba mu sedd bu la neexee nag comme man nii nga def ko ci sa bocal man lii fekk na ma jël li ma ci soxla ba pare mais xoolal li ci des ci bocal laa ko def gis nga ko nii dugal ci frigo bi lii booy ndékki ba di ko ci sa mburu nga lekk lu neex a neex bu leen fàtte abonné aimer partager merci d'avoir suivi gros bisous.